sabablu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya sabablu leen sabablu leen te bu leen sukkandiku. mbokk yi ba tey yéen a ngi ñu topp ak ki nga xam ne moom mooy Ken Bougoul ci seen émission bi nga xam ne moom mooy sonorité sacrée muy suñ sponsor officiel ñu kontaan ci loolu nag ndax li ko yàlla may ci wàllu xam-xam li ko yàlla may ci wàllum paj Ken am na beneen pot boo xam ni ñi ngi jàkkaarloo ak moom ñi ngi ci bind kattan lan moo waral ñu bind ci kattan ak garab gi lan moo ko tax a jóg lan lay def ci doomu aadama bi. garab bi dafay dox ci wàllu kattanu sëy mais amul benn produit buñ ci rax doomu garabu tubaab amu ci toujours dama leen wax ne leen bépp garab boo gis Ken Bougoul di joxe amul benn produit tubaab bu ci rax man li may wax xam naa ko parce que bëri na ñu lay jox garabu kattan comprimé la ñuy dem jël mélange ko ak moom jox la ko nga naan ko 24 heures mel ni fas waaye xoolal fii ak 10 ans 5 ans sa kanam yaay raw galaas dara du fonctionné ci mais produit bi soo gisee ñi koy jox parce que am na produit kattan bi ngeen mës a gis ma génne ko nga xam ne ñi am 28 ans jëm kaw mënuñu am garab boobu mooy yi ci bërgo yi boobu tant que amuloo 40 ans wala 35 ans mënoo am ma jox la ko ndax yooyu lañ liggéey ak secret bay kattan bi ci nekk ndaw mënoo koo jox parce que boo ko joxee ndaw su boolee dooleem ak doole kattan bi mën na gaañ gor mais bu dee garab bi ndaw bi nga xam ne 28 ans am jafe-jafe ci wàllu sëy mën nañ la ko jox waaye puissance am dafa am fu mu yem parce que moom du livrer lu weesu 10% mais boo xasee am 35 ans mënoo ko jëfandikoo non non boobaa beneen garab sacré bay bi la ñu jëli jox la kooku moom ci wàllu sëy rek lay dox bii tamit ci wàllu sëy rek lay dox mais bu dee bii ku amugul 35 ans mën na ko jëfandikoo mooy boo xasee am 35 ans ndab bi duñ la ko joxati parce que kii am na kattan mais kattanam bëriwul dafa am fu mu yem ndax prix bi moo tax ñu koy def 33 100 francs man na salaamaaleykum jàng yi jeex parce que foofu la pouvoir am yem bu dee bële nag moom fajar lay xëy jox la ndekki ndax dafa am ñoo xam ne ci góor ñu baal ma ci kàddu gi seen awra dafay dellu te risque bi yëpp mooy li koy def li ci ëpp mooy xam nga denc mooy lan dafa am lu mag ñi di liggéey ci pingu teen parfois ñu koy liggéey sax ci xoor yi denc ci géej gi bu ko xasee def sa suuf ngegenaay seq ak sa soxna soo ko wanee ginnaaw même boo doon def 20 ans góor gu ko tiim su paree aroom dellu ginnaaw parfois mag ñi dañ daan def benn denc pour génération xale yu jigéen yi pour bañ saay caay ginnaawu leen soobaa garab bi amatu ci accès soobaa bële ngay jëli parce que moom dañ ko sponsorisé ak kalhijaar aw ajidu xashwata bii mooy pour mag ñi nga xam ne ñoo am 35 ans jëm kaw kii dong boo ko yoree weer wala 2 mois 3 mois doy na sëkk ci góor kii fajar la ñu xëy jox la ndekk lu mu të mu sàkk pexe même bu doon ki toog 60 ans sayut ci kàttanu sa morom faaw nga jóg mais nag yombul nag moom prix bi 223 100 francs mooy tax nit ki naan ko te litre bi lay toll pour moom kenn du ko jëfandikoo 223 100 francs te ay bëri ko laa ci liggéey te du taxaw waaye njariñam moom sëy rek ci lay dox ak yokku man yu waaye bii ñi am 35 ans mënuñu ko jëfandikoo tant que amuloo 40 ans ak loo mën a yor mënoo ko ñoom ci man ci kàttanu sama borom. sabablu leen sabablu leen sabablu leen